Anyo. Ah, barifana. Tapi lu rukun dah jangkap lu anyo le. Eh, kamu nemira. Kor kan. Enke. Man dama jale. Man mangi ko nek fini suma kir munuma am jam. Lu jangale ko beda. Non suma amat. Amma mu ngi ko nek fini mu ngi ko sacci leg dekk bi yeb ñu ngi ko watan amat ko gujju amal ko gujju la barakanda lolu rombu suma jabar mu ngi ko ñew fi mu ngi ko support amat amat bo te xam eh suma jabar mu ñew mom mu ne mom dal amat amat lu mu def rek mom amat ko wari fof ko gonga amat ko wari fof ko gonga lolu mu nta dem ah bari mu suma man kasi fo ba amat eh la ya ñu la fa la amat bo te fa man kasi fo ba amat bo te fa jaxi limi de ah be to mana yalan ni ko yedi ma fali dafa be fali ah yedi ngani ga fali yedi fo nya da fali bari ite kom iko senke bintu ko yaye nek bintu mu ngi ko nek fi amad lumu def lumu sacc bintu ne ko amad du nonu amad saccu bintu amad suko defe amad bu poufé sa bintu ne amad poufut ngani mu foyene bintu daw bintu ko yo musuko mampata balone na bukakati jikonte jata kenya la ko inena bukakati bindu ko jikata la bindi amra bindi ko la ni nyamu kensene fa amra la ni nyamu kensene yalo ne kabilo ko no jang ke jele ke bindi ko jibe fa amra wol ka jibe o nyama lo jama ya tubi abula nita musuti ni mu jamani musulati ni mbula bo mo jaade bindu ko yo mo ja ah jabar bu xess baxu mo ja way mom ray moko ray man mangi ko tok fini mangi ko japp man amna jabar bu rafet way mom setan la setan abanta ya be la fot andu yaaje ba koy ri nyaade be setan yaaru won dam ak foka pare jina la molem iman kati accu abula accu mo ta suñu ko tedde goudi daf ko nek di waxtu rek yo abe koy lema kabri ka ni namuna ma ko yo nak tay contane nas yow depuis ñun at commencé di at musuloma wax deug waye tay mom tay mo wax na deug because yow bobu yow fen rek waye tay mom yaangi ko ba tay ñew nga advisement lo xamanteni mom sante yalla eh hande kama fenal bari nek ta ci ñalla kana bulana ñi nak ni walingi ah ko ji kuma mi halde sa ji kula ko wax de watante ma basun ka rol ko no jegalu Mami datu dum ajaram jaram jaram ala ka wetu fi ma anan wetu fi ma jabar de wadadu abula waw dina ko def dina ko def way man ko dum mi wat Pleasure, you know what I did. Thank you. You don't go out. I'm okay. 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 I'
Kay ñu watal li da nga ko ñew fi ñu watané ko wala ma tecc sa lu bon ni ngeen nekké ci koñ bi yaangi tok fi ni kër nga ñew suma kër nga ne ma bayal sa jabar baxut nit yépp ñu ngi daw jabar bu xéss bu ko jabar bu xéss baxut ki seytane nga ni ki jinné la andal nekké yaang tejal ma sa gat nekké yaangi ko taxaw fi diko tray pour diko kess nga bëgg ko nangu suma jabar yow bintu yow mom duma may ma bu so mané ni ram ma tecc sa lu bon tejal ma sa gat yow dama lay fekk sker su bala fekk sker dama lay def lu fon yow Bindu tay ci suma kan moy wax da nga panam ci ci ker gi tay Bindu du ko fi ya Bindu ona tani ko hon du lan nga Bindu mo ngi ko dem taxaw mo ngi dem bonem mo ngi ko dem marché Bindu mo ngi ko ñepp sa jeker mom legi dama bu ko def bubal ci ker ju bon mema bañu ma nak sa wax boy on sa nonsense bo nekel wax bañu ma ko le bañen ki ma ko amu ci da yo xamul man la tax nga gis soplo yow sa jekel mu ngi ko car suma jabar fi ni fumo liggey mom oku gay taxaw ci non kasu bi mu ngi ko wax nan yow mom daf ko nok may ma mo wa yegal mu jël xalis diko may suma jabar man ma ngi ñew ma gis ko ni xalis marite sa jekel ko do en ke la ci ko dépense mu ne mom amul xalis en ke moy jël xalis diko def bintu xana lan moko dal en ke dafa bon mu ñew fi suma kër mu ne ma bay bintu defa mo dafa do bintu so wa dem jangam wa ko djoko 300 kisse nan ko laj mi ya ni bindu gisu abin mi wa ton ko di wa ni male ko wa bindu han en kele ko to ko yi mun do mala mun do do to ko yi han en wa bindu en ken a ko pa bin lo ite bintu yeminke ya no ñaan bintu yow li nga def no xamune bintu xana yow legi ñule mënut la satisfy hein xam nga lu xewa fuma nek ni suma xol bi mu ngi tanga bena fa son tanga gis nga suma waxe fin sen fin ya suma waxe sen fini genn na out nk gisuma ko way billahi wallahi ta lay lu ñule di was fekke deug la mak yow ci bir bi nak dina tanga comme safar su ne mo la yo li nga xamantene gisulo ak sa beut dama ko wara gis li nga xamantene yow sa jikeer mo passé mom la lu fi wa lenen lu dul waw da ngay dul buma ne beb pare mu nek fi ni di dul mom la mako fekk ni mu ngi taxaw ak nk pa bu ñak pa da ba mu nonu mu ngoy jox xaliss nk joxul ma tejal ma sagat yo xam nga da ngay fenn ñu ne ñu mëna lo deggal lu mu ta mané da ngay fenn ma ben xaliss wa ngay xaliss yo wa nk ne mo fi fekka pour nk jow ma ben xaliss aha na nk na mo kay nanang kay kana try fa nanang nanang kon yow legui luy deug sa nga ko ko deke ci alfato mané bu ma ben bala ah kon nk yamin ke yalon yeminke yalon yeminke ni adiba ibe murna koma ya kuria ko minke lo ite ko meñi ni ka nyaa defanso nk ko ni xolite te bulo kon 300 ki ngi ndaka min di mo ta textbook ko sa ye ban far yu ko di te bulo kon e kata xolo te ka di ni musu halakiri ngol fa ko ko ala bu ngol man defanso pa bi halakiri go ya ñak fayda yow gis nga kadi ñak fayda nga def way yow dama la lay ko futi je kadija walé ñu le leto futu fonté leto futu yeminke khabiri ka ke manam fay ni ko la di minne ma ibu ma fudi ka mola ndanku ke ni mo barakanta o tinay ku mo foye law la kadi jatun tele muy keti mallo ni hey so go waxate lolou dama ay dox salu bon legi mi wara mako boni joni mami tek ma gala ci wala mi talam ne ma ibe mi fo afo ka nga le jey te kuma fo mi mbiat la ko ni ka ko ñin talam muso cede ñin tek fan ya cede yalal muso ka wata possible no yow kay tejal sa gat nopil wahal su nekke yow ku am fayda nga yow pa buy rous nga wahal wéri koor lañ né afo diamu ñande ya hakilo tuba bi ité et dama ala jawol wala be blakan ni namu so la footo
e baban kool kadijar kabrin denge da fudu etene tane musudo lelomba a kadijar ngadin jelleso sanji jelu be fudu etene inen hanis wandi kom wandi musole ka jelfa hada maya ka do nite nado ko le ni botana do ko da ni ngame soto nga sama la ni nin dimbayal ya sala bi ni wandi keye na ko te ko ngan keni na musole je loring banta be ko do dia kadijar te nyama je nyama sede ya endimile ngalon na ye kimile bari sen ni ka na ko ko dite bulo kon ha ko dite bulo ni na ko dite ko ite be ko do di ka tala musole ngi ta mine mira wonu fanan ko de man pare ka di ni mo ta karam bu ngot auzu billahi kadija rakam da sante ni de ni sanji tan tan ni fe membe ke nyokam futu wala ite malante la mo ko te ngona kuma yete la tawal mayma gis nga kadija boy wor jigen bu ñak fa da pa bu ñak fa da be raw ñi ni doto ko amati ñi ay mbaran kat lañ ki suma jabar la duma ko bot ci lo xamanteni du deug dañ doon mbaran mu ngoy jox xaliss te doona ko du ben yon du ñaar yon ay ciaga ngeen ye ñaar wéri koor yalla yeen wéri koor xamna na man duma ciaga taxaw ak nit taxaw ne dafa ciagantu wa daf ma jox xaliss ni jaay na la leer de ki bintu la tay man mi la man la hadama di ngon na fi konté mbagas yaw la kay yaw ko mo so fi joge ko hadama di ngon na fi xé say bi hasido man ke bagas ya yalla ne mo ne be yimbula ka nyimanya ana musu mantara kankeli e ka kala muta afeni am musu ba bula kuol bitum ala futu otinya ndole tara nyu ka ndambeng na futu so do ka nyama o man kala ni dia kuti de kadi jadu kane la moy tulu kilama de la moy kede kabri ni si tan ni na na ni ko ko ba so ni tela ya kilo du ko ko kentel ya kilo du ni to de ya lay ñu lelo ndala na dingon ko ye jikolon ngoy de jikolon ani man fam foy wato ko de ite di ya ji amat fam be ni maña be la ni saté ko no ite ñu le ko la mo dum ko amusu fam ma ka ko mo ko ni ko la dingo tay bu ka topoto ite ha kilo du don ite